internet yi fi ñu taxaw nii nag kenn dootul président Sénégal fu mu toll nii ñoom ñooy yëngal Sénégal groupe Safari salaamaaleykum naka laa njëkkee sax mais sant bi pour la alors xaaral ma commencé dem ne waaw alors tey journée bi gis nañ ko 10 ans ça se fête place de l'espoir alors yan kàddu nga siy njëkkee. waaw je pense que li si ñëpp rek di wax lañ si wax lu dul di ko rafetlu parce que Sophia ku ñuy suivre la comme tous les Sénégalais je pense que ñëpp gis son amour qu'elle a pour les enfants en tout cas di si def yu rafet di si def jéego yu rafet donc ñun en tant qu'artiste on ne peut que soutenir un événement de cette taille parce que voilà je pense que tey nekk na un gros événement 10 ans ça se fait comme on dit et c'est un honneur c'est un plaisir pour nous en tout cas de l'accompagner ànd ak moom sur ce magnifique projet. ak suñu société ñu jàppee jigéen des fois la naan góor moo jiitu lu bëri waaye tey Sophia dañu permettre ñu xam ne góor baax na jigéen baax na. alors mu jiite ñu bëri. nekk ak sa jikko. 10 ans mu jiite ko. alors tey jii boo amoon conseil yi nga koy jox wala lenn nga xam ne peut-être. ñu ko fa xalaatal la lay def. bon du ma wax conseil parce que je pense que ñun ñëpp gis nañ ne elle est vraiment sur la bonne voie. ñëpp gis nañ ne voilà xol bu rafet mooy social comme ni ñu koy waxee donc dañ koy ñaanal yàlla gunge ko ci projet bi encourager ko parce que c'est incroyable en tant que jeune déjà mais aussi en tant que femme mu porter un projet de cette ampleur donc sensibilité ak yërmande ak jàmbaar rek moo la fa yóbbu donc voilà dañ koy ñaanal Sophia et puis voilà juste dire qu'on est super fiers d'elle et puis voilà da ko Sénégalais yëpp jàppale ñu gunge ko ba ci kanam kanam. Les internautes savent que la musique c'est la bande de son de notre vie, c'est notre passé, notre présent, c'est tout ce qu'on fait entre les deux. Mënoo ko génnee musique te waxoo wàllu société. moo xaw tamit social bi nga xam ne nii ñoo koy def artiste sax balaa ñu koy xam dëgg mooy maanaam boole si société wàllu social si aar la boobu. alors yéen ba taxawaay ngay sa am. waaw taxawaay yi si am nag bari na lu ñuy fësal lu bari mais mooy soo gisee tey ñu sawar ñëw dooleel ko parce que ñun lii lañ xam. Sénégal partage dimbali sa morom bu dul dara ay artistes lañ waaye balaa ñu doon ay artistes ay nit lañ en tant que être humain rek wareef la parce que du doole yëpp tolloo te du mën-mën yëpp lañ mën a réaliser donc ku mën jàppale sa morom donc ñu ngi ci yoon bi di def genre Sophia yi dañ ñuy gën a may doole xam ne yoon bi mu nekk mooy yoonu dëgg parce que jàppale sa mbokk sa nan laa koy mën a waxee sax waaw ay xale mag ñëpp ñëw dooleel ko benn la rek donc nañ ko ñaanal ñu tamit et que voilà ñu gën ko dooleel ndax jigéen la te moom dafa nekk yaay dafa njaboote dafa teel a njaboot donc boo njabootee rek ñëpp dañ la war a dooleel loolu la. Parlons de la musique maintenant ngay génnee benn single bi nga xam ne nii fu mu toll nii mooy def tabac wax ma la Sénégal mais àdduna bi si TikTok kenn xamul ñaar personne ñoo ko salange est-ce que xaaral ngeen loolu. waaw bu ñuy liggéey son bi dafa rafetoon nañ njort na bu génne dina cartonné mais impact bu mu def vraiment xaaruñu ko si woon et loolu dañ koy gërëmee sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo yóbbu son bi foofu mu yegg si tey donc c'est vraiment un plaisir génne son gis ñëpp bëgg ko ñëpp adopté son bi donc c'est juste kontaan rek lañ si mën a am. Safari génne na benn son boo xam ne des donc sant yàlla sunu borom di tudd Allahu Akbar mu nekk son bi nga xam ne nii dafa marqué bu baax sénégalais yi waaye rawatina képp ki nga xam ne nii dafa gëm alors tey jii jàpp naa ne sant yàlla boobu tey la war a gën a doon tey la war a gën a ngi parce que tey laaw bii moom gëm naa ni mën na nekk sax tube de l'année. waaw sant yàlla encore sant yàlla parce que voilà mu neex mu naqari comme on dit ay jullit lañ lu ñu war la waaw donc yàlla mu ñu may ay cër mais ñu wër bu ñu mën a defee sunu liggéey donc loolu rek déjà doy na sant yàlla ndax si musique bi voilà la ñu mën a profité wax ak ñi ngi seetaan véhiculer message yi ñu bëgg ñi ngi dégg ko donc loolu yëpp yàlla moo ko waral yàlla moo tax ñu toog fii donc mënuñu way leneen te way ñu sunu borom et je pense que lu jóge ci xol dugg ci xol moo tax mu nekk un morceau qui plaît et voilà ñu demaat ba ci kanam rek ñu gën a dolli sant yàlla incha allah ci beneen anam. waaw idée bi jógewul fenn fu dul fii rek mooy li la Khadija wax rek déjà bu dul dara rek ay jullit lañ te sant daf ñu war ndax kuy xëy rek yeewu rek teg sa tànk ci suuf rek war nga sant yàlla donc bu la yàlla defee nga fës ñu nekk ay artistes comme li ñuy wax rek way bu yeetewul yare
donc des fois da siy bokk ñu bégal xol yi mais da siy bokk tamit ñu fàttali leen ne ay nit rek lañ ak lu mënti am rek nañ sant yàlla gën a booloo comme li ñuy wax Sénégal benn bopp la te ñun lii mooy suñu recherche en fait maanaam bëggante bi yërmande bi dañ leen doon ñaaxal rek pour bu ñu gën ko dolli te xam ne voilà réeroo amul ñàkk waxtaan rek am waaw loolu rek lañ doon fàttali. feeling bu am si biir clip bi peut-être mélange émotionnel ngeen def ñu naan ay américain ak sénégalais lan la. waaw comme xam Safari rek xam ko ci innovation donc lépp lu ñuy def tout le temps dañ koy xool lan la ñu mën a apporter de nouveau Sénégal donc son bi prouvé na loolu encore une fois que ci loolu la ñu tànk yooyu la ñu dox donc musique toll na foo xamante ne mën nañ def sax mbalax mais ñu exporter ko d'une manière donc Safari ci tànk yooyu lay dox tout le temps waaw. projet yi lan lay doon moo xam court terme wala long terme. baal projet ma lan lay doon. waaw projet yi bon album lay doon ay album lay doon je pense que jot nañu annoncé un peu couleur bi et puis voilà donc du yàgg dara sénégalais jot si waaw mu gën a yëngu rek. moom da ko mën sax waaw jaruñu la koy woon mën nga ko. Wizkid ñu lay nuyu. yee maa ngi lay bëgg bu baax bro. ah tey sant yàlla bu baax. man tey yëngal nga seen bi. waaw mais gis nga de ñoo ngi taxale rek ne loolu. mais noo gisee soirée bi tey. yee bon soirée bi bon ça a été un plaisir de passer pour soutenir xale yi nga xamante ni ils sont atteints d'ischyose congénitale alors ñun ñoo leen mën a soutenir ñoo leen mën a boole ci suñu bopp jàppale leen bu baax pour ñu sentir que ni ñoo ngi suñu biir quoi voilà. mais Sophie Gueye en tant que jigéen tey jii mbooloo bi yëpp topp ko ban xalaat nga ci am wala ban conseil nga ko war a jox dans l'avenir. waaw bon conseil bu ma koy jox rek mooy lii yombul nga taxaw jug ne da nga bëgg a jàppale ay xale alors pour man loolu jàmbaar dëgg moo koy def quoi lenn kese lañ koy wax mooy que ni mu continuer ci chemin boobu noonu parce que lu baax la te lu baax la yàlla di fay alors di ko ñaanal yàlla aussi que li muy def mu am ci yokkute bu baax gën ci am avancement li mu bëgg fekk si ko quoi. ñu ngi dégg ne yaa ngi waajal benn concert bu rëy yaa may dégg mën nga ñu ci wax tuuti. waaw bon incha allah ñoo ngi waajaat beneen concert after suñu concert bu ñu tëggoon Mbour mais instant bii nii jàppaguñ date bu ñu jàppee date nii dinañ leen ko wax léegi du yàgg dara incha allah. yan projet nga am dans l'avenir. waaw bon ñoo ngi préparé ay affaires ay surprise yu bëri di leen wax ngeen xaar rek incha allah. ok merci Wizi. yes sir de rien. Bambal ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziare. naka soirée bi tey. waaw soirée bi moom macha allah neexoon na c'est Racine de l'espoir ku ne xam na ne moom xam nga chaque année Bambaly Seck day ñëw def participation comme yeneen artistes yi ñu neexal ko guddi gi ambiance ka foore ndaxte lu jëm ci Sénégal la et que macha allah neex rek lay def. bon ñu gis ni Sophie Gueye gis na initiative bi mu jël nii maanaam mu doon lu garaaw a garaaw parce que en tant que jigéen maanaam mu dajale mbooloo bi yëpp ban conseil nga koy jox ak ban xalaat nga si am. waaw moom dañ koy encouragé ba pare di ko ñaanal jàmm gudd fan wérgu yaram ndax wérgu yaram ci la lépp xaj moom nag initiative bi mu def xam nga diis na ndaxte ñu bëri ñoo xam nga bootu ci ginnaawam mu doon jàmbaar nag Sophie doon jigéen jàmbaar xam nga ñun nag mënuñu lu dul ñaanal ko man Bambaly de ma part comme ni ma ko waxee chaque fois damay def sama participation def lu ma ci mën ndaxte lu jëm ci social moom ku ñëw sama famille sax da ngay xam ne social ci laa juddu ba tax na loolu mënul ñàkk di ko encouragé waat bu baax a baax ba affaire yi jéggi frontières yi xam nga doon spectacle yu gën a mag incha allah. donc est-ce que am nañu yaakaar ëllëg si bi mën nga collaborer ak moom ngeen liggéeyandoo ensemble. ah mais bien sûr man ba may collaborer ak moom du tey parce que comme ni ma la ko waxee rek man artiste la samay produit laa am et que su may soppee laa fi fekk ñu fees fi dell macha allah ba tax na man sama participation lépp lu ci jëm. moo xam ci suma doole ak moo xam ci suma voix dama ko ciy def incha allah. bon ñu ñëw sa carrière musicale yan projet nga am dans l'avenir ñu gisoon ne temps yi génnoon nga benn son bu doon def buzz mu nekk ci tendance bi donc yan projet nga am dans l'avenir. dama leen xuuxal rek quoi ma génne benn son xuuxal leen son bi gën a naqari xoolal li gën a naqari daa leen xuuxalee ñuy nekk di tiit noonu. donc yu tàng yaa ngi gën a ñëw. mais bii nii di waaj a génn nii moom yaakaar naa dañuy génn dëkk bi ñoom dañuy voyager dañuy dem. donc est-ce que doo ñu si ñamal tuuti. yàlla ter dañuy dem dañuy voyager bu yeboo ngeen pare. ok merci Bambaly. jaajëf.
plaisir d'être là, de participer et de représenter Auchan Retail Sénégal. Nous sommes ravis. Nous avons participé à l'inauguration récente de la Maison de l'Espoir qui a vu le jour. C'est une vraie fierté. Nous avons contribué à hauteur de 16 000 €, on va dire, pour la construction du réfectoire, pour la mise en place des panneaux solaires, ainsi que le jardin potager pour les aider à être autonomes dans le fonctionnement de la maison. Donc, comme vous le savez, hein, aujourd'hui, le thème de la soirée, c'est l'éducation pour tous. Dans notre politique RSE au Sénégal, un des projets phares et emblématiques est l'éducation. Et donc, aujourd'hui, c'est tout naturellement que nous venons soutenir Sophie et ses équipes. Avec aujourd'hui la présence de mes collègues, que ce soit des magasins, des services d'appui. Et c'est un réel plaisir.
mbokk internet yi ñu ngi nuyu encore une fois ku fi taxawal nag xam ngeen ni mooy Mia nag kenn du ko présenté Sénégal gis na li nga xam ne nii mën nañu ko woowee sax fu mu toll nii le précurseur wala l'étoile filante de la musique sénégalaise xam ngeen ni son yi xam ne bëri moo ngi koy waaj a génnee son yu bëri nga xam ne génne na ko waaye bi nga xam ne moom tamit moo ngi waaj a ñëw Mia ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay maa ngi lay ziar. toujours aussi belle et ravissante. merci beaucoup kontaan naa. alors Mia parcours yi ngay def fi mu toll nii yëpp maanaam yaa ngi wër Sénégal koroog da nga jógee Fouta def ko Dóom loolu yëpp dala lay def. kontaan c'est toujours un plaisir dem si say mbokk ñu accueillir la teeru la def la buur même bu fekkee ne yow taalibe nga si suuf nga wàcc mais vraiment dañu la yëkkati ba si kaw nga am sentiment de fierté ndax say mbokk ñoo ñëw vraiment buux la pousse la may la doole donc c'est vraiment un réel plaisir d'aller au Fouta de faire une tournée là-bas et voilà tournée boo xamante ne réussir na vraiment ñu ngi waaj yeneen incha allah. sama jaam yi nekk fa di fecc rek tukule. dégg nga mooy sama jaam yi nekk di fecc rek. ñu waaw dañoo kontaan dañoo kontaan xam nga fukk la dafa bëgg mbokkam donc voilà ne doo ko bandum loolu la ñu wax. am na koo xam ne dafa la bëggoon gis mais heureusement fekk fa nuyu ko Ami Ndiaye la tudd. Ami Ndiaye su fekkee borom Fouta. alors neen boo la fekkoon Fouta da lay teral heureusement mu fekk ko Dakar. ndeysaan mais xam naa ne bi yoon ñamul ci benn une prochaine fois. alors fu mu toll nii yaa ngi génn son bi nga xam ne nii Lonkotina. génnagul mais Sénégal yi bëri na Mia Lonkotina tur bi daf leen xaw a jàpp trop Mia fa la lonkati. waaw fu ma lonk deen ko xam très bientôt. incha allah en tout cas lonk naa lonk bu dëgër. kañ la génn kañ la ko Sénégal surprise la léegi mu génn. surprise incha allah. est-ce que mën nañ xaar Mia Guissé mois de décembre bi artistes yi bëri dañuy génnee Mia Guissé album. xaar leen incha allah album si mois de décembre bi ak concert bu mag a mag incha allah. comment tu trouves la musique sénégalaise su mu toll nii. elle évolue. macha allah ñu ngi ku nekk si domaine bi mu nekk mi ngi fay jéem a nekk premier et macha allah kontaan naa si trop parce que su ma gisee tey ñuy déglu partout dans le monde fépp fu ñu dem ñu ngi teg musique sénégalaise fierté lay am di kontaan bu baax a baax. est-ce qu'on peut s'attendre Mia Guissé avec des featuring peut-être Wally Ballago Seck am nga ko ba pare Viviane Titi Aïda Samb. album bi am na ay featuring national am na ay featuring international. kon ça veut dire que album bi ñor na ba pare ça veut dire que gars yi. ça veut dire que album bi ñor na ba pare. ñor na ba pare. alors Wally Seck defoon ngeen featuring mu toll nii moom nga préparé lu doy waar alors niveau international. disque d'or la fay xaar ban conseil nga koy jox. aw ma lu ma koy digal xam naa ne yoon bu mu nekk xam na ko maîtriser na ko kàngam la si dama koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla sàmm aat ko. message bu fort nga lancé keroog gannaaw ba ay trop mooy sa conseil bi passé nga xaw a fa xasalu alors mais si gis réseaux sociaux yi message bu mu fa yokk message c'était pourquoi. Pour montrer qu'on peut tomber mais on peut se relever leçon de vie la pour ñëpp donc nit ku nekk rek bu mu découragé si dara mën na daanu mais na xam ni moom dëgëraayam force am mooy tax mu jóg donc conseil boobu rek laa bëggoon jox ñi nga xamante ne ñoo may suivre. des fois les gens ne comprennent pas artiste dafa am maanaam sur scène ak artiste boo xam ne nekkul sur scène ça dépend nu ngay solo alors Sénégal des fois ñu am yenn critiques yoo xam ne wala commentaires yoo xam ne yaa ngi koy gis alors ça te fait quoi. seen avis personnel la dama leen koy nangul ku nekk sa xalaat yaa ko xam dama la koy nangul mais man xam naa li may def xam naa sama bopp xam naa fi may teg sama tànk xam naa am naa plan de carrière bu leer a leer boo xamante ne tracé naa ko ci dinañ ko accomplir incha allah. international pourquoi pas disque d'or. incha allah. alors un petit mot pour Sophia Racine de l'espoir ñu gis ne moom tamit jigéen la brave comme yow fu mu toll nii jigéen ñu bëri Sénégal muy yow muy Sophie et cetera des femmes Sénégal dañu am yaakaar si yéen ñu gis ay xale yu ndaw tamit topp si ginnaawam mbooloo des centaines de personnes topp si ginnaawam mu créé lu mel ni Racine de l'espoir ba tey mu am 10 ans mu da koy fête nii yan kàddu ngay am si moom. sentiment de fierté comme ni ma ko wax dama kontaan parce que def lu baax dafa jafe nit mën nay def lu baax ni lay critiquer mais moom zéro faute lañ koy wax parce que dem na ba accomplir benn maison boo xamante ne fa lay dimbalee xale yi et loolu fierté gënu ko rëy contentement gënu ko rëy vraiment je suis trop fière d'elle et mi ngi incité ñun tamit ñun jeunes à vraiment dem aussi ci côté social gën a participer ci suñu développement dëkk gi jàppale jeunesse bi. Merci beaucoup. Merci à toi. Bonne fin de soirée. Merci. Bien sapé comme d'habitude. Merci bien. Fefa ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen di fay bu baax. mais tey dafa mel tey neexal nga soirée bi de. waaw on a fait ce qu'on pouvait on s'est amusé puisque c'est notre passion voilà. mais en tant que Sophie Gueye ni ko gisee nii tey mu doon jigéen mu jiite mbooloo bu mel nii la nga ciy xalaat. dama koy encourager bu baax parce que déjà excusez-moi moom dama ko sopp voilà parce que man tamit je suis là pour la cause des gens
pour la cause des femmes donc su ma gisee jigéen bu mel ni Sophie Gueye dama koy nan laa ko mën a waxee dama ko naw trop daal donc c'est une référence et un exemple pour nous tous voilà. mais noo gisee soirée bi tey. waaw c'est une soirée gravement réussie macha allah gis nga artistes yi yaa ngi moom moo jëlee noonu mi ngi presté maa ngi koy nuyu de passage di nuyu artistes yi fi jaar yëpp et c'est vraiment une réussite li ko waral nag mooy Sophie genre Sophie Gueye yi il faut que c'est normal ñuy am genre mbooloo yi parce que li ñuy def la elles sont très sociales tu vois donc te ñun artistes yi dañoo bëgg le social parce que des fois quand on prend nos voix c'est pour nous faire entendre mais c'est pour encourager certains jeunes et tout ça donc te moom elle est sur la voie voilà. bon ñu lay wax yan projet nga am ci musique bi ñu gis ne tey bi nga yéegee tey vraiment yëngal nga scène bu baax ba gars yi ñu ngi apprécier donc yan projet nga mën a am dans le futur. voilà FIFA mi ngi ñëw FIFA c'est celle que vous venez de voir rek yu gën a tàng yi ñu ngi ñëw maa ngi ñëw ak samay projet voilà samay son yoo xam. préparé album. waaw mais album bi nag bëgguma ko génne léegi parce que dama koy togg maa ngi koy togg nii xam naa peut-être dans 2 ans 3 ans dinaa ko lancer mais jàppale ne instant bi maa ngi def album voilà. ok merci Fefa kontaan nañu. merci à vous. allez bonne fin de soirée allez. mbokk internet yi ñoo ngi taxaw ak Ousmane Bongo borom Bongo yi. mes frères maa ngi lay ziar baax a baax. waaw maa ngi ko alhamdulilah. waaw mais dëgg neexul dañuy comme dañoo nekk ci été def ko ay couleur été rek waaw dëgg neexul comme yow ni nga def rek macha allah. non si ginnaaw. alors Ousmane si la nekk. waaw bon maa ngi ci projet bu nga xamante ne ni lundi la war a génn incha allah benn affaire bu nice démb lañ génn teaser bi xam nga ñëpp publier nañ ko mi ngi daw partout lundi à partir de 20h nañ dem si chaîne YouTube Subatel Musique dinañ fekk foofu lu bees tàkk te par la force game bi day yëngu. game bi day yëngu. game bi benn bande la muy man. mais game bi day yëngu am na fu mu ko dégg rek ko be game bi day yëngu moom game bi day yëngu am na fu mu ko dégg rek. ma ne la bande baa ngi nii. bandi baa ngi nii am na fu mu ko dégg am na ñaar bandi baa ngi gën a yëngu parce que tuuti dégg naa ko mu génnee son boobu. yaa xam moom wala moo xam. loolu du son dafa demoon bëf quoi comprendre nga mais loolu ci man la ko déggee ci man fu muy leer. non attends li ngay wax ni dafa garaaw Bastoun si yow la ko déggee pas Bastoun si man la ko déggee mais ça veut dire que Bastoun si man la ko sàccee loolu nga bëgg wax. bon boo déggee ma wax la loolu mun naa la décortiquer lépp te amaana su ma la ko waxee sax di nga mën a ak internet yi ñoom dinañ mën a comprendre parce que lii def na 4 ans boo xoolee am na benn taas bu ngi taas si TikTok yi ñu naan aawa bi ci kër gi xam ngeen ne aawa bandi la woyu la kooba la bandi baa ngi nii loolu kañ la ñaata at la waaw kon na nice rek quoi nice. mais ban réaction nga wax ba nga tawee saa gis kii Bastoun génne lu mel noonu. non loolu genre du ma nekkul loo xamante ne ni metti na ma quoi parce que boo defee benn affaire say naw la jël ko loolu dafa neex exemple sama son waa koñ bi gis nga ni nga ma si defoon teewul ba ma génnee ñëpp a xaar kon bokkul quoi. mais Bastoun fu mu doon nii yéen a bokkoon label bokkatu leen label mu jël sa son comme ni nga ko waxee daal di koy yóbbu label bi ban rôle la si war a jouer fu mu doon nii. bon loolu nag wax dëgg fa yàlla comprendre ma quoi tu vois. man maa ngi sama bopp xam nga maa ngi liggéey ànd ak sama waa label muy Subatel Musique ànd ak samay directeur artistique ànd ak samay manager ak samay staff man ñooñu rek laay topp parce que ñoom ñoo ma tracé sama plan de carrière lii mu war a def ak fi mu war a dem bon le reste nag man sama yoon nekk si ñoom quoi man sama bopp laa liggéey. son bi jotoon nga ko protéger wala. waaw son bi defoon naa ko bu yàgg nag quoi mais dañoo nekkoon ci benn projet boo xamante ni moom moo waroon génn sax waaw mais. instant moment bi mooy moment bi affaire bi bu war a génnee te incha allah dëkk bi day yëngu léegi game bi heure bu ñu ko bëggee yëngal dañ koy yëngal. mais game bi heure bu ko bëggee yëngal dañ koy yëngal. mais son bi nga xam ne nii Bastoun génnee na ko te Bastoun à chaque fois bu génnee. non mais génnewu ko. génnewu ko mais déedéet boo nee génnee na ko mooy ça veut dire am na titre wala dem na bu ngi dugg wala dara mais lu génnee kay maa ngi ko def man mi génnee ak clip. mais kon ça veut dire que copier na ko. bon man nag sama yoon nekku ci waaw wax dëgg yàlla moom sama frère la maa ngi koy nuyu de passage quoi mais bon bande baa ngi nii fii benn bande la muy man. mais en tant que frère est-ce que frère dina copier maanaam frère am. ah xaw ma ne en tout cas daal lundi incha allah lépp dina leer 20h incha allah. 20h lépp dina leer. alors un mot pour kii di Sophie ñu gis ni Sophie maanaam li mu xam ne organisé ko tey. Racine de l'espoir 10 ans ça se fait. waaw dañ ciy contacter quoi parce que bon. Sophie ku baax la daaw ñëwoon nañu xam nga ren aussi da ngeen ñu ñëw waaw parce que kon li ma la waxoon rek man moom ma sama bopp man dama am label dama am directeur artistique am yëpp comprendre nga ñoom ñoo may ndax defal léegi defal lii
waaw ñu woo ma nag ne ma il faut nga ñëw waaw ñu bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñëw na dañoo nekk sous contrat voilà. kon rendez-vous demain. waaw waaw incha allah lundi bu lundi. à partir de 20h. à partir de 20h. incha allah Sénégal yëpp ko ñëw à partir de non band bàyyi nii. bandi baa ngi benn bandi la. temps benn band la mooy man. ñeneen ñu copier nag. ñooñu est-ce que duñ ay kii faux bandi parce que king day am couronne. waaw. king bu amul couronne nag. ñaata at gisuma couronne nu ma koy jëli tamit wala band baa ngi nii king baa ngi nii. merci beaucoup. jaajëf frère. internet yu Télé Sénégal Wassare TV ñoo ngi nuyu bu baax a baax kuñ toog nii fu mu toog nii xam ngeen ko muy Paco alors Paco nag moom moo nekk chargé de com Racine de l'Espoir secrétaire général Racine de l'Espoir alors Paco ñu ngi leen di. waaw maa ngi leen di fay yéen waa Télé Sénégal ak waa Wassare ak képp koo xam ne xëy na yow yaa ngi seetaan peut-être vidéo bii nii donc bon Samba Cissé laa tudd nag ñu gën ma xam ci Paco waaye man maay secrétaire général association les Racines de l'Espoir. alors 10 ans Racines de l'Espoir def ko est-ce que yomboon. waaw bon yombul mais comme ni ko Sophie waxee sànq rek donc voilà patience a ngi fi woon ak persévérance te it ñu amoon xëy na sunu borom comme le principal bailleur de fonds donc voilà da nga ciy nekk di jóg di daanu yooyu noonu ba peut-être tey gii nii ñu mën a def 10 ans. alors Sénégal yi bay nañu posé wu la question Racine de l'Espoir lu mu def yëpp la ko mën a defee maanaam projet yi ngeen def yëpp tabax ay kër di dimbali xale yi à chaque fois budget boobu yëpp fan lay jógee. waaw comme je viens de le dire voilà yàlla moom mooy principal bailleur de fonds bi aussi tamit on a réussi par peut-être le biais de la présidente Sophie Gueye à créer une chaîne de solidarité boo xam ne peut-être sénégalais bi ki am 100 francs day dugal 1000 francs 10 000 ba peut-être lu waay am donc bu ñu dajalee loolu donc moom mooy permettre peut-être ñuy def ay activités di mën a peut-être di soulager une partie de la population sénégalaise. alors projet yi ngeen di def yan projet la. bon projet yi bëri na trop bëri na trop déjà projet phare bi ñu ngi ko doon inauguré le 10 septembre bi passé mu nekkoon la maison de l'Espoir bi nga xam ne centre d'accueil la pour enfants donc y a le projet tey gii nii de construction des cases de santé ndax dañuy xool dëkk yi nga xam ne moom moo gën a reculé ci Sénégal donc ñu dem jàppale leen tabaxal leen case de santé donc y a le projet aussi accès à l'eau donc dañuy dem tamit ci dëkk yi nga xam ne moom moo gën a reculé tey gi ci Sénégal di fa gas ay teen y a le projet aussi projet ñun nag donc mu ngi fii donc projet ñun nag bi nga xam ne ça consiste peut-être à parrainer les enfants waaw loolu ay projet à long terme la donc tey gii nii y a le projet accès à l'informatique donc y a pas mal d'écoles yoo xam ne jot nañ fa dem jox leen ay may leen ce qu'on appelle peut-être des salles d'informatique donc y a le grand projet aussi bi nga xam ne moom mooy ñëw mu nekk peut-être mébét boo xam ne am nañ ko mu nekk taxawal mooy li nga xam ne moom mooy benn centre d'éducation pour les enfants souffrant d'ichthyose congénitale donc këru yaakaar lañ koy tuddee donc loolu sax dafay ànd ak thème tey bi nga xam ne dafa nekk nous avons tous droit à l'éducation ndax ku ne xam ne peut-être les enfants yi nga xam ne ñoom ñoo amee ichthyose donc dañ leen xaw a beddi ci société bi ndax peut-être gars yi dañ leen di ragal ak yooyu noonu donc ba tax na daal bu ñu leen créer benn cadre boo xam ne xëy na ñoom dinañ fa mën a évoluer donc ñoom ils auront beaucoup dinañ am ay chance yi nga xam ne peut-être yeneen xale yi nga xam ne ñoom la ñuy mën a woowee peut-être entre guillemets xale yu normal voilà ñu mën a tolloo ay chance waaw boobu nga xam ne peut-être dinañ alphabétiser wu dinañu mën a dem école voilà di dem defi yeneen formation comme yeneen xale yi li nga xam ne noonu lañ koy defee. Dernière question. lan ngay wax waa Racine de l'Espoir yombul woon. liggéey bi métti woon na trop. waaw merci rek laa leen di wax et comme j'ai l'habitude de le dire wala sax peut-être ni leen Sophie di wooye les anges bleus donc man voilà j'ai l'habitude de dire que peut-être les Racines de l'Espoir moom mooy mettre en pratique li nga xam ne moom la xëy na Cheikhul Khadim rawe woon ñëpp muy xidma waaw donc les Racines de l'Espoir ñoom dañuy œuvrer pour Dieu à travers les hommes donc ñu nekk voilà une famille nekk daal ñoo xam ne bu may wax ci ñoom voilà du ma xam sax lan laay wax ndax tellement
voilà ay nit yoo xam ne voilà ay qualité yu exceptionnel moom moo ne ci ñoom ba tax na daal xëy na yow loolu sax la suñu borom rusé ba nga xam ne lépp loo xam ne tey gi ñu ngi koy song ñuy mën di ko daan. ok waaw jërëjëf merci waay. waaw ñu lay nuyu. maa ngi lay fay. tey noo gisee tey soirée bi tey. waaw mais di am contentement rek di am contentement bu wér parce que initiative bu nice la Sophie def sérieusement parlé c'est pas donné à tout le monde nga nekk xale tey amoon nga yeneen préoccupation yoo war a def tu as choisi d'aider les enfants de leur faire rire comprendre nga yóbbu leen ci beneen monde donc franchement initiative bu nice la mënuñu lu dul ñëw soutenir ko parce que xale moom moominu yàlla la et que ñun ñëpp ay xale lañ donc tey mooy loolu laal. mais Sophie Gueye en tant que jigéen nga gis mu créer association bu toll nii woote mbooloo bi yëpp ñëw yan ban xalaat nga ci am ak yan conseil nga ko jox dans l'avenir. wallaay di kontaan rek comme je l'ai dit man moom ku jàppale nit moom yàlla jàppale la loolu laa koy wax te lii yombul lii dafa metti li muy def nii donc c'est un combat vraiment dur tey bu demee ba agsi fii nii dañ koy ñaanal rek yal na yàlla àggale yéeneem projet yi gën a bëri idées yi gën a bëri parce que on a vraiment besoin d'elle ak ñu mel ni moom dans ce pays. maintenant ñu ñëwaat sa carrière musicale tuuti ñu gis ni temps yi da nga génn The Best ñuy laajte lan moo waral loolu effectivement. waaw mais dara sama diggante sama génn The Best production ànd la woon ak tàkkaliko rek déjà maa ngi koy saluer de passage The Best production un homme vraiment bien je peux dire que tey carrière u Awa lu ci ëpp wala tey lépp lu ci fës ci àdduna moom moo ko fësal moom moo ko génne tey je peux dire que nu Awa mel en grande partie moom la sérieusement donc maa ngi koy bégg bu baax a baax et toute l'équipe de là-bas ànd la woon ak tàkkalikoora rek sama diggante man ak moom vraiment yàlla moo dogaloon ne dañuy ànd liggéey ci jàmm ak salaam yàlla moo dogalaat ne tamit sama ànd ak moom fii la waroon jeexee. donc yan projet nga am dans l'avenir. waaw mais ñu ngi ci ay projet incha allah li ma leen mën a wax daal mooy rester connecté incha allah du lourd bientôt rek du yàgg rek. yaa ngi préparé album. yàlla baax na en tout cas li ma leen mën a wax daal mooy xippi leen di xaar. ok merci Awa.
merci foofu lañ koy yore Sophie merci pour gagner du temps liggéey bi rafet na macha allah yaakaar naa ni yaa lii moom nit mënta def lu ko gën a fort fils kontaan naa di ñaanal Sophie bonne continuation avec Racine de l'espoir donc pour gagner du temps. Ah ouais, c'est bien. Wow, c'est cool. C'est cool. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Yeah. Should stay, I won't leave. So I go, but I know I sing of you every step. Tout le monde. Merci beaucoup. salaamaaleykum Sophie. waaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi si jàmm. alors tey 10 ans ça se fête est-ce que yomboon na liggéey bi ba dem ba agsi fii. déedéet pour dire la vérité yombul woon mais doomu aadama lépp looy def ak xol rek rawatina nga nekk ci réew nit ñi fonk la te di la ci jàppale tu as l'obligation nga taxaw nga dëgër ndax bés boo lâché prise ñu bëri ci sa ginnaaw dañuy daanuwaale kon dëgërlu rek moo la war mais c'était pas du tout facile. alors du ma wax sax en tant que jigéen mais comme que suñu société noonu la bindoo même fekkee neexuñu est-ce que yomb na mbooloo mi yëpp nekk sa ginnaaw ku nekk ak sa comportement ku nekk ak nu ko nu la gérer ba 10 ans yëpp nga gérer ko noonu. muñ rek bu ma xoolee ne man sama jëmmi bopp am naa ay défaut te ñoom ñu ma koy muñal ku ci nekk ci ñoom dama lay muñal sa rëcc-rëcc ndax dama gis ne sooy ànd ak ay nit nga am noo bindoo ñoom it ñu nangu ko yow it ñoom it nu ñu mënti mel rek da nga leen di boot ndax njiit quand tu es devant dafa am noo war a mel waroo beddi kenn da nga war a boot ñëpp rogganti leen ndax mooy sa cër moo tax yàlla tabb la nga nekk ci seen kanam. alors justement Sophie sànq am na benn xale bu jóg ci salle bi et tout de suite nga ne sama doom la naka leen en ce moment les gens ont eu des frissons. Comment ça se fait qu'une personne soit comme toi? Ça c'est une question. C'est une question. Non en fait je pense que ne dama koy répété waat lépp yéen la quand je dis yéen damay jël Sénégal yëpp parce que nga nekk jigéen aussi nekk ndaw nekk ci réew ay nit nekk sa ginnaaw il faut que tu aies de la force
lépp lu nekkoon ci yow day gën a dolleeku parce que l'union quand même fait la force je répète boo nekkee ci ne dëkk nit ñi fa ne fonk la sàmm la dafa am noo war a mel kon courage beeg li ngeen gis yëpp ci yéen la jóge ma delloowaat leen ko. Alors, vous évoluez dans le social. Oui. Rappelez-nous les activités que vous avez eu à mener. Alors, à part les activités ponctuelles comme les dons dans les villages, nous faisons des collectes un peu partout que nous amenons dans les villages parce que la vie ne se limite pas à Dakar. Nous avons creusé plus de 100 puits un peu partout au Sénégal. Nous avons créé une maison sans puits un peu partout au Sénégal. Nous avons créé une maison de l'espoir que vous avez vu, héritage de jeunesse sénégalaise et africaine. Ndax man pour man sama challenge lenn la woon donte ndimbal baax na ndimbal na nga ca fekk loxoy borom bëri na ay centre d'accueil au Sénégal mais nit ñu weex ñu bëri nit ñu weex ñoo ko fi tabax baax na tamit ñu wane ne ndaw réew mi mën na dara looloo tax nag centre d'accueil bi au-delà d'être un refuge pour les enfants héritage la pour la jeunesse sénégalaise et africaine au-delà des centres d'accueil des cases de santé des mosquées lépp loo xamante ni day jëriñ doomu aadama rek ñu ngi ci les ramadans donc déjeuner pour tous en tout cas on a énormément d'activités pour ne citer que cela. Pour le social, pour la solidarité, est-ce que parfois il est important de travailler avec les organisations internationales en ce qui concerne le social? Oui, en fait, nous sommes ouverts à toute collaboration. Mais il faut noter encore une fois que nous travaillons avec les gens que nous partageons, avec lesquels nous partageons les mêmes valeurs. Mes véritables collaborateurs, c'est le peuple sénégalais. Mes véritables collaborateurs, c'est toutes ces personnes qui donnent leurs 100 francs, 1000 francs, 200 francs. Ce financement participatif qui aujourd'hui a créé une maison et en plus de cela a fait énormément de choses à hauteur de plusieurs millions. C'est étonnant, mais ce ne sont pas des organisations qui sont derrière les racines de l'espoir. Mais vous, si j'ose le dire, c'est parce que c'est une réalité. C'est le financement participatif. Mon mot est racine de l'espoir. Je veux que rappeler l'objectif de soirée aussi donc lan mooy étape suivante. Social bi ñu def tey nuit du social déjà c'est un événement qu'on organise chaque 2 ans et ces 2 ans-là on les organise pour célébrer la solidarité. On pouvait organiser des soirées caritatives où il y aura que les personnes prestigieuses. Après vous avez des fonds et vous le mettez à part. Mais pour moi, l'idée c'était de réunir dans cette même salle des autorités, des chefs d'entreprise, des enfants malades, des enfants talibés, toutes les couches de la société dans une salle et vous-même les journalistes dans une salle. Et après, à la fin de la soirée, faire une cause. Cette année, le thème c'est l'éducation pour tous. Parce que les enfants qui ont l'ichthyose congénitale sont stigmatisés dans cette société. Et mon défi, et le défi de l'association Les Racines de l'Espoir, à part la Maison de l'Espoir, c'est quoi? C'est de construire une école pour ces enfants-là. On appelle Khalil ak Aïcha aussi, Aïcha Ndaw. Allez Philippe. Il y a aussi Link, c'est ça? Donc mooy ñun ñoo nga xam ne dañuy jox ay distinction. Sophie jot na expliquer pourquoi. En tout cas on s'encourage, on vous félicite. C'est pas facile bokk ci association ba pare ñu distingué mais gëm naa ne seen morom yi toog fee dañuy def ak ngeen di def mais à chaque fois il faut ñu jël ci loo xam ne ñu leen di jëmbal donc ñu tàcc aussi seen i morom yi toog fee ba pare dañuy def association yombul mais vous avez surtout géré il y a 2 ans je m'en rappelle donc ñu andi distinction bi rek jox leen ko parce que artistes yi ñu ngi si ginnaaw di xaar il y a une surprise bon El Hadj Omari on répète les noms d'accord Omar Fama Diop Demba Zeyna Khalil Aïcha Ndaw Philippe ak Lili voilà merci.
Khalil aussi, mon métier de distinction. Khalil, on a pu dire Khalil. Merci. La distinction femme. Merci. Je pense qu'il a bon 3. Parce qu'il paraît. La grande surprise pour ce soir. Je vais vous laisser le soir. Voir le aller surprise on avance pour la suite, d'accord? Merci tellement. On va laisser la parole à Samba Cissé. Aja guys, kay. Waaw, ñoom la war a ñëpp. Waaw, ñoom ma reer ma. Atanas, waaw ñoom Astel. Ana Malick ak Badou waaw kaay leen. Waaw na gaaw boo. On y va pour la surprise. waaw donc asalaamaaleykum waa Sorano donc man maa ngi wuyoo ci turu Samba Cissé secrétaire général de l'association Les Racines de l'Espoir. Donc avant tout donc dañuy féliciter ñi nga xam ne tey dañu bokk ci ñun te jot ay distinction donc lii day firndeel rek ne maanaam ñu am Pastef la ci liggéey bi nga xam ne moom la Racine de l'Espoir di liggéey donc dañuy encourager ñeneen ñi ci des waaw di encourager pratiquement yeneen équipe yi nga xam ne ñoom ñoo nekk à travers le monde pour que voilà ñu gën a jàpp ngir peut-être yeneen nuit du social yi nga xam ne moom mooy ñëw ñoom it ñu mën a jot ay distinction donc bu loolu weesoo les membres de l'association des Racines de l'Espoir donc dañoo amoon cadeau boo xam ne dañ ko bëggoon jox ki nga xam ne tey jii moom mooy Sophie Gueye ndax waaw bul jooy voilà ndax nekk na royukaay ci bépp membre association Les Racines de l'Espoir ndax fii nii ñu taxaw nii képp ku fi ne waaw am na lenn loo xam ne mën na koo jàng ci moom donc ni ma koy waxee chaque jour rek dañuy ñaan suñu borom mu sàmm la aar la làq la fu yàq yeggul léegi wax bu ngeen ko dindi waaw. En même temps, nous avons les inconditionnels de Sophie Gueye. Voilà. Donc, cadeau waa ngi nii. Ok. Donc, maa leen ko lire xam naa ne waaw gars yi xam nañu kumpa lan lañ ci bind.
Ok, donc chère présidente Sophie Gueye, au nom de toute l'association, nous célébrons avec enthousiasme une décennie d'accomplissement, de dévouement et de leadership sous votre direction inspirante. Votre engagement indéfectible et votre passion ont été les piliers de notre succès collectif. En cette occasion spéciale, nous tenons à exprimer notre gratitude pour votre leadership exceptionnel, votre dévouement désintéressé et votre sens du devoir ont été une source constante d'inspiration pour nous tous. Votre capacité à surmonter les défis avec grâce et à guider l'association vers les nouveaux horizons a été remarquable. Alors que nous marquons ces 10 ans, ces 10 années remarquables, nous souhaitons vous remercier du fond du cœur pour tout ce que vous avez fait, votre passion, votre persévérance et votre engagement envers notre cause ont été un véritable modèle pour nous tous. En tant que sculptrice de rêverie continue encore et encore à rêver notre vie sur le mont de l'espérance. À toute notre gratitude. Voilà. Donc, affaire bi lañu foofu ndax ku ne xam ne tey ci 10 ans yi nga xam ne moom la ñu woote donc thème bi nous avons tous droit à l'éducation. Donc barki dem inauguré nañu li nga xam ne moom moo nekkoon la maison de l'espoir ñu ngi jëm ci tabax li nga xam ne moom mooy un centre d'éducation pour les enfants souffrant de choses ñu koy woowee Kër Yaakaar et comme nee nañ wàññi bu nekk xëy na ci benn la tàmbalee waaw pour le moment donc en guise xëy na de cadeau d'anniversaire ci 10 ans yi donc les membres de l'association bon ñi nga xam ne ñoo fi nekk ak ñi nga xam ne jot ñoo ñëw donc tàmbali nañu liggéey bi te luñ ko tàmbalee du leen lu dul bon 2 tonnes ciment tàccu nañ loolu waaw bu ñu paree ci 2 tonnes ciment yooyu donc ñu ngi bëgg a tàmbalee tamit 2 camion suuf waaw tàccu leen ba pare bu ma de waaw ak waaw 200 kilos fer en tout cas nous vous remercions ci seen présence di remercier aussi di remercier tous les membres de l'association des Racines de l'Espoir ndax voilà gis nañu seen engagement ak seen disponibilité